auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ñëw ci leçon cheikhu làkk arab te ñu ngi jël éléments yi bu njëkk bi mooy ayna mooy maanaam fan. lam mooy no limaza no muy déedéet. limaza pourquoi mooy lu tax. li anna parce que ndaxte. la déedéet. kon yooyu lañuy jël tey ayna, lam, limaza, li anna, la. ayna lam non, limaza pourquoi, li anna parce que, la non. yii lañuy dugal ci biir phrase yi di ñëw. mu ni ayna umaru, ana Omar. ana Omaru Omar, ana Omar. kon léegi lii ayna toujours dafay laajte pour lieu. ayna Omaru, ana Omar. ayna Moussa, ayna Daouda, ayna nangam. mu ne ayna Omaru, ana Omar. mu ne lam yaati ñëwut. lam yaati ñëwut. limaza pourquoi du tax ñëwut. la adri a xawma di. ayna Omaru, ana Omar. lam yaati ñëwut. limaza pourquoi ñëwul. la adri dama xam. hël est-ce que jibi xaadirun présent teew na. hël jibi xaadirun est-ce que jibi teew na. est-ce que jibi ngi fi. est-ce que jibi teew na. hël est-ce que jibi xaadirun teew na. est-ce que il est présent. la déedéet. lam yaxdur teewul de. hël jibi xaadirun est-ce que jibi teew na. la déedéet. lam yaxdur teewul. limaza lam yaxdur. limaza pourquoi lam yaxdur teewul. li anna parce que waladahu doomam maridun moo feebar. li anna waladahu maridun parce que doomam moo feebar. shafahullaahu yal na ko yàlla saafara. shafahullaahu yal na ko yàlla saafara. amin. waxal siidi est-ce que siidi xaadirun teew na. naam waaw xaadirun teew na de. siidi teew na. koŋ-koŋ man anta kokkan la. man anta yaay kan. ana cheikhu man la cheikhu. bismillah exil. assalaamu aleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ahlan wa sahlan wa marhaban bika. ahlan wa sahlan wa marhaban bika. mais nga vouvoyer ko moo gën. wa marhaban bikum moo gën. bikum wa marhaban bikum nga vouvoyer ko. wa marhaban bikum au lieu que bika nga bañ ko tutoyer mais nga vouvoyer ko. nga ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. soyez le bienvenu. tafaddal bil julus. asseyez-vous. tafaddal bil julus. asseyez-vous. mi ngoog kon leçon bi loolu la. dañoo jël élément bi ñu tuddee ayna muy pour marquer lieu fan. lam muy non. limaza pourquoi. li anna parce que.
laa non yooyu suñ ko dugalee ci biir ay phrase kon nii lay demee nga ni ayna umaru ana umar nga ni lam yaati ñëwut de ni limaza pourquoi nga ni laa adri xaw ma de laa adri je ne sais pas xaw ma de mu ne hël jibi est-ce que jibi xaadirun teew na mu ne la non lam yaxdur teewut mu ne waaw limaza pourquoi lam yaxdur teewul mu ne li anna parce que kii c'est li anna kii li la li anna parce que waladahu doomam maridun moo feebar li anna waladahu parce que doomam maridun dafa feebar mu ne shafaahullaahu yàlla na ko yàlla saafara shafaahullaahu yàlla na ko yàlla saafara mu tontu ni ko amin après mu ne wahal siidi est-ce que siidi xaadirun teew na est-ce que siidi ñëw na mu ne ko naam waaw xaadirun teew na de siidi moom ñëw na rek am ko fëgg ni koŋ-koŋ mu ne ko man anta ko kan la yaay kan man kan anta mooy yow man anta ko kan la mu ne ko ana cheikhu man la cheikhu mu ne ko cheikhu bismillah excel après cheikhu ni assalaamu aleykum mu tontu ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah ba noppi ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban bikum soyez le bienvenu bi mu ko waxee mu ne ko tafaddal bil julus asseyez-vous kon ci arab dañuy wax ni ayna lam limaza li anna la c'est-à-dire ayna umaru lam yaati limaza la adri hal jibi xaadirun la lam yaxdur limaza lam yaxdur li anna waladahu maridun shafaahu llah amin wahal siidi xaadirun naam xaadirun koŋ-koŋ man anta ana cheikhu bismillah assalaamu aleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum tafaddal bil julus kon la sama bango